di kontaan trop di bëgg ci waxtaan bi di bàyyi jërëjëf taalibe day dimbale moo la taalibe te wax ji nga wax xam-xam la boo xam ne kenn moo ci teg dara ni nga ay dalaa'il teg ko te xam-xam moom li may waxoon addahaawi iddahaa'un in ata duna shahidin wa mahma taqul ayna shuhudul mudaame bàyyi na nit ki lépp lu mën a wax dañ ko laaj na ko wax ji nga wax nii ana preuve luy tegtal li nga wax nii te wax yi nga wax yëpp indi nga preuve teg ko ci xam-xam ala kulli haal wax ji rafet trop saw Abdou Thiam macha allah siyaare taal bi ci sëriñam lu war a ni da ko war def yéen yàlla aada bi ko yàlla indi ci kaw suuf rab yi xaal yi yéen di ko siyaare ji rab yi xaal yi ñëw di siyaare ji aadama bi ñëwee tim aadama laal leen ñoom ñëpp ñu xañ parfum ñu daw dem ci seen moro bi xaal rab yi xaal ñu ne waa yéen ngeen dafa xañ parfum ñu ne ñun daal mbindee bu yàlla wàcc ci kaw suuf loolu siyaare ji daf ñoo laal rek ñu xañ parfum ñoom ñëpp ñu réandoo dem ba ne siyaare aadama laal leen ñu ñëw ñu ne waa yéen ñun xëjuñ de ñu ne waaw parce que ñun ba ñuy dem yàlla moo ñu ko ñun ba ñuy dem xeta parfum yi mën a niru com mooy li xisa bi soow wax noonu li nga wax noonu soow laa bëgg a dëggal mooy nit ki voilà mooy li soow wax noonu laa bëgg a dëggal mooy nit ki bu fekkee da ngay def li ngay da ngay sikki sàkka doo ci amee njëriñ sul kif li benn nit la boo xëy na nitu yàlla bu mag jànkate xam nañ ko danaa wax ne ku ma siyaare si loo bëgg di ko am sul kif li benn tailleur jël machine am yëpp jaay ko jël alal ji yëpp ne day siyaare yi sul kif li bi mu ñëwee jox ko sul kif ne ko demal ba tàkk di nga am xaram yu bëri waa ji dem ba tàkk sax gisul dara waa ji toog 6 heures gisul dara ba timis mu ne day wëri sul kif li parce que jublee ko wax ne ba tàkk di nga am xaalis waa ji ñëw si jumaa ji bi mu ñëwee nuyoo mais damaa laajte ko yow sul kif li ñu ne sul kif li ñu ne waaw daana fi jullee de waaye daal bu toogee weer mën na fi jullee balaa fi jullee mën naa war weer xanaa xaar ko ba xam mën naa mu ñëw waa ji toog ba ca kanam mu ne amul fu ñu turee ndox ñu ne ko inkaay dama ci wanag yaa ngi noonu mu doon ci wanag yi ba mu ne ca pax wanag bi la fekk benn boitu jamaa mu jël ko ñëw jàkk yi neen amu leen ko bàyyi ci wanag bi dara ñu ne ko ñun mu ne de mu ne man damaa gis wu jamaa ñu ne ko ñun de ba ñu juddoo ba léegi turu jamaa sax ñu ko doo dégg bi mu génnee dajee sul kif li ne ko ñàkk maa gëm ak sikki sàkk moo tax nga sonn kii moo tax nga fekk mu tax a kabine fekkoon ne gëmoon nga amoon sikki sàkk daf lay fekk fi nga nekk moo tax yi dem nit ci sëriñam du sikki sàkk booy sikki sàkk rek commencé na yàqu ba tey li nga wax loolu laa dëggal non yow sa bos dafa grave fi nga nekk boo xam ne baax na de waaw loolu laa bëgg a dëggal ci taalibe xol yàlla loolu lay seet gis nga yàlla boo léegi moom maa ngi dëkk ci xolab jaam bi parce que xol lay vérifié xol bu baaxee na nga nangul xalifa alim bu bonee doo ko nangul mukk yàlla moo tax mu dëkk foofu di xaar gis nga doyen day taxaw ci rond point pour xaar gars yi ñu war a jaar yàlla bu lay taxaw parce que fi mooy rond point benn nga def nii wala nga def nii léegi nag boo dikkee mu vérifié bu la nangulee fan la sana njaay bu la nangulee daa yàlla jëgg na moo tax yàlla foofu la taxaw ci xol bi foofu la taxaw bàyyi ne bii jamaa laaw fuyu daati kullaha bàyyi wax de fay di yëpp bàyyi ne ci moom la dajee bii jamaa laaw fuyu daati ñu ne xanaa ay faydu dafa am bàyyi ne waaw bàyyi ne yontu bi ci boo xam na faydu Cheikh yaa xam na faydu man xam naa faydu sana njaay xam na faydu foo ko bàyyi wax bàyyi ne kamaa faasa kullu rusli min faydi jaddihi bàyyi na yonent yëpp ñi ngi texee ci faydu yonent yàlla Muhammad mooy maamu Cheikh Tidiane waaye wa minhu ci Cheikh Tidiane ilaa xayri nabi na ku dul yonentu yaa ngi texee sal faydu ci faydu Cheikh Tidiane bi ana faydu bàyyi taxaw ba ci mën a kootu xilaafa ne bi faydi ya faydul barri wal baxri jumlatan sama faydu bi mooy faydu jéeri ji mooy faydu Cheikh Tidiane mooy faydu géej gi mooy faydu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jumlatan ana nasul ami wa sahbi waa baay sanga yaa ana faydoom bi mu ne taati dana ñëwagul de xanaa qariban faydatul xatmi ayi oo bi tafriqil axyaari fa tahada bil mawaadi fa in alwaana qad mulina bi xayriha ala fafriqu taltaqu kulla anfaa wa ini ara min faydi al yawma faidun walam yulfa saqal bi nasifin muwasahi bàyyi ne taati dana ñëw ñu jàng grammaire taati dana ñëw kon yeg seeku dana ñëw bàyyi toog ci xilaafaam lu ñëw bàyyi mu ne xanaa faydu ki tëj sanga jaay mu tëj affaire yi faydu ki tëj dana ñëw bàyyi ne préparé leen ko ñëwagul xëy o fii la Omar la préparé leen ko lu ñu koy préparé mu ne na ngeen tuur seen ndab yi xëyraa diw la loolu ngeen a tuur ngeen kennal yàlla ci jëmm jooju xëy o bi tafriq la bi ngeen ko defee fatahata bil ma waadee place yi da ngeen ci jëriñoo ci place yi da ngeen ci jëriñoo bàyyi ne fay na awaana ndabi kat mu lii na bi xëyriha ndab yi mooy xol yi
beneen feesale diw la lii moo indi problème bi ala foofu yu ko tuur leen ko talta ko kulla an fay moo tax xol ba bëggee gëm ku ne yàlla kenn la yonent bi kenn la Seex Tijaan kenn la Baay kenn la kenn yàlla gi moo ëmb yonent bi kenn yonent bi moo ëmb yàlla ëmb Seex Tijaan ëmb Seex Ibrahim kenn Seex Ibrahim moo ëmb yàlla ëmb yonent Seex Tijaan waaye kenn Sanga Barawa Njaay moo ëmb lépp yow xam nga Sanga Njaay lu yàlla xam nga Sanga Njaay luy yonent xam nga Sanga Njaay luy Seex Tijaan xam nga Sanga Njaay luy Baay waaye xam nga lu Sanga Njaay lu ko dikko fi doo ko xam moo tax mooy kenn ki innamaa ilaahakum seen yàlla ji ilaahun yàlla la waahidun benn laa ilaha illa huwa yàlla bulu Muhammad arrahman mooy xéwal képp ko ci adduna bi arrahim mooy yéen koo ci àllaaxira loolu mooy rahman rahim Sanga Njaay ne rahman Seex Tijaan moo ko moom Seex Tijaan moomu adduna mooy yaram moo tax boo dee rek rahman jeex rahim mooy bàññees fa la yàlla fay mooy yow xiyam moo tax rahman mooy yaram rahim mooy Sanga Njaay li wax leer na lu ci nit moom képp ki tus nit boo dee rek jeexal nga nit moom boo dee rek jeexal nga moo tax rahman mooy yaram moo tax nit mooy yaram mooy Seex Tijaan yi kon ar-rahman ar-rahim yàlla bu rut bii amut moom rek moo am bàyyi ne wa inni man nag ara gis naa min faydoom bi al yawma tey fayda mu ngeen sotteeku xam-xam baa ngi wàcc waaye walam yu ba fekkut fii saa qalbin boromu xol nasiibin bu set mu wasee bu yaatu mooy dégg ko affaire bi moom la fekkut mooy problème bi kon fayda bi xam-xam la ku yàlla gërëm nga dajeeg moom ku yàlla gërëmut doo dajeeg moom Sanga Njaay ne widdi ko tere koo nekk dëgg dëggal ko ndimbal la waaye widdi ko tere koo nekk dëgg dëggal lañ ko te dëgg la te lañ ci def ba ilaa yu bëri macha allah